Assalamualaikum guys, Assalamualaikum la famille, comme d'hab, Mr. Cham, family de Savata TV guys, tous mes respects. Bref, tey ñu ñëw ci chronique des séries, tey ñu ñëw ci valeur nee naa leen man série boobu téléfilm série bi dafa nekk série boo xamante ne personnellement man dafa ma neex parce que saa su ne dafay dégager li nga xamante ne dañ koy tudd au niveau de la société purement sénégalaise tey gars yi tey jàngat tey lu muy doon. te ñu xool vidéo bi ñu dem te ñëw. salaamaaleykum. c'est bon lan la doy na lan lu koy seet. Abdoulaye Seck. yow terew ma la kër gi mais yow ku ñàkk jom nga ah newoon naa la sama kër gi bu fi tegati sa tànk xanaa amoo ay kilifa ah et puis tu sais même pas comment sonner à une porte fii bu fi tegati sa tànk nee naa la Abdou du pour yow baadoo la ba bëgg a dee muy yolos yolosi. comme vous le voyez les gars mu nekk beneen thème beneen sujet beneen mbir moo xamante ni dañ koy dund Sénégal. allah kulli àll boo ko dund xam nga koo xamante ni dund na ko wala teg nga ci sa bët gis ñuy traité jigéen wala góor nu nu mel d'habitude dañuy wax ni que société bi dafa am pàcc bi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ni ñoo am mooy la haute classe ak beneen pàcc bi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañoo ndóol wala dañuy dund si ñàkk mooy. ñi nga xamante ne ñu dund bon la pauvreté bon si gàttal daal mu nekk ñaari type de société yoo xamante ni benn réalité la ci suñu réew muy Sénégal bref gis ngeen na fi mu ngi ñëw seet si Doudou bi mu sonné ki génn mooy yaayu Doudou la femme jëlul sax temps wu déglu na fi benn manqué na ko de respect parce que ak lu mu mënti demee nit booy wax moom nga jox ko benn cër bi jox ko benn respect bi et c'est comme ça que ça se passe da ngay nekk jigéen bëgganteeg ak góor seen waa kër ñu ne la seen waa kër ñu ne ku góor ki yow kii du sa classe si yax bu rëy ko bokk wala nga doon góor bëgganteeg jigéen seen waa kër ñu koy wax ni lu mel mu nekk mbir mu doy wax boo xamante ni dañ koy dund ci société sénégalaise bref. pour moi dañ koy waxati ko mbëggeel amul couleur mbëggeel amul âge amul melo lan mooy ndeyu nit ki bëgg sa doom nga koy maltraité comme soi-disant que yéen ñaar moom ak sa doom bokkuñu niveau social lan mooy niveau social lan mooy am pour man di am sens ñaar nit yu bëggante mooy ku su nekk jox na cër moromam ku su nekk mi ngi sentir amour vis-à-vis de l'autre mbëggeel ñaari nit bu ñu koy dundoo rek loolu mooy di am solo. leneen li ci des lépp ay détails ay détails la li am solo mooy ñaar ñi nga xamante ne ñoo sekk relation bi ku su nekk jox nga cër su morom ku su nekk bëgg nga sa morom te yàlla rek a tax et puis lii bëri na ay yàq-yàq yoo xamante ni jur na ko ci société sénégalaise ñaata yoon nga fiy gis góor ngeen baal ma ci kàddu gi ëmbal na jigéen parce que lan dañ ko bañoon a may ñaata yoon nga gis jigéen boo xamante ni jox na boppam góor parce que lan dañ ko bañoon a may mu nekk ay yàq-yàq ay ñaaftaf yoo xamante ni jëfin yi ñu mel wala doxalin yu ñu mel moo koy jur dem na sax ba doom gedd kër ndeyam ak kër baayam ndax lan dañ ko bëggoon xañ ki mu bëgg dem na ba doom sëy forcé sëy fàtte kër baay fàtte kër ndey ndax jëfin yu mel ni moo tax ma ni valeur mi ngi relaté mi ngi traité ay thèmes yoo xamante ni dañ koy dund ci société bi nga xamante ni mooy la société sénégalaise encore une fois pour man yeneen télé-réalité yeneen série boo xam ne ñu mën a roy ci valeur dañu indi li nga xamante ni moom la société sénégalaise di dund moom la jeunesse d'aujourd'hui di dund moom la askanu Sénégal di dund ñu koy génne du ko fësal nit ci di ci teg seen bët di ci am ak as jàngat comme li ñu jot a gis tey bref série bee ngi dem suite bi mënaguñu xam la muy doon mais quoi qu'il en soit Nafi ak Doudou bu fekkante ne yaay Doudou mi ngi ci ma dugg seen diggante ba bëgg xañ Nafi Doudou wala mu bëgg xañ Doudou Nafi fu ñu jëm man pour man narut a neex affaire la boo xamante ni c'est à suivre ñu ngi koy topp di xool fu wan leen du wékk ay bëtam comme d'hab
mooy li may wax rek série bi dama koy topp commencement la ñu ngi xaar fin bi li may joxe fii la rek gars yi famille 221 TV ak Mister Thiam bu ñuy fàtte di abonné like partager des vidéos comme d'hab la famille respecte.